Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ahlu Faydu Cheikh Ibrahim Niass, ñene ni nuyu. Ñu ngi wacce ñep seen waccu way. Bi ñaanal kep ko xamne mi ngi ci jamaa bi rek lepp li nga xamne ya nga yotu ya nga yalla yobal lako ci lu baax. Di andi ci ni ay contribution rek li nga xamne moy émission bi nga xamne mo fi jaar dembu ci RDB ñu ngi nekk bu baax bi tay ci xamxam mag bu sel bi nga xamne ñepp xamé nañ ko quoi ñepp bi sel nañ ko ñu koy dokkel ci lolu ñu ngi dokkel tamit ki nga xamne mom lañu invité won di cheikh Ousmane Bow ñu koy ñaanal yalla bu baax tawfiq te sir wax na fi ay xamxam mu neew ak mu bari waaye bo degloo wax ji dëgg dëgg da ngay sa doo xam sax ban monde nga koy classé moo tax ñu bëgg ci ànd ci ñuy leeral tuuti bu si njëkk mooy bi ñu wax ci xam yàlla wala boog ci maarifa bu tënk man sax dama rus en tant que cheikh mu rabbi wala mu qaddam ci Faydu Cheikh Ibrahim bi mu waxee wax yooyu dafa doywaar trop mais nag c' est normal laa xar wax faw mu demee noonu ndax ku jaarul fu gaa yi jaar rek lonkoon gaa yi du la lonko waaye boo jaaree fi gaa yi jaar li lonkoon góor yàlla yi daal di lay lonk mënuma dégg nga ne Moussa bi mu waxee ne yàlla dama laa bëgg a gis wax nga ne doj bi nangu ne nangu nga ne doj bi wax na ne man maa yàlla waaye nangu nga ne doj bi waxu ko waaye yàlla may waxee ci moom limaza bu yàlla wax mënee waxee ci doj lan moo tax mënul waxee ci damaarama bi dem mu mu fëgg dënam ne moo di yàlla bref loolu sax duñ ci sori waaye dañuy xam ne ki leen wax géejuwul ci maarif maarifa copicole rek la gars yi yor loolu nag daf lay tardel daf lay sonal day tax boo waxee rek ñëpp xew la daf lay texal nga bëril sa bopp ci ay doon ndax Faydu bii Faydu xam-xam la boo waxee rek gars yi déggee fi nga xam ne foofu la ñuy déggee rek ñu xeeb la xam ne sëriñ bii doxul ci yàlla wala xamu ci yàlla dara li ko ñaareel mi ngi wax ci wàllu tëgg ak fecc wax na ne Mawlana Cheikh Ibrahim daf ko xaraamal te bu fekkee ne suma juumul dëgg-dëgg xaraam moom ci loxo yàlla la nekk newut sax ci loxo yonte sallallahu alayhi wa sallam newut ci loxoy Cheikh Ahmadou Tidiane Cheikh Tidiane newut ci loxoy bàyyi ci loolu la ñu bàyyi jàngal luy xaraam moom ci loxoy yonte loxoy yàlla subhanahu wa taala la nekk kon bàyyi ñëw fi di xaraamal ak dagg nag déedéet bàyyi yëre xamelu ñu loolu xamalu ñu ne moom mooy xaraamal moom mooy dagg nag loolu rek toor bu rëy la boo xam ne nii wala sos bu rëy la boo xam ne sol na ko Mawlana Cheikh Ibrahim bu fekkee luy xaraam ak luy dagan ci loxo yàlla nekk te kenn du indi benn aaya alquran ne yàlla xaraamal na fecc buñ jaawalee fecc ak fo sufiyanke yi yàgg nañoo fecc kon boo waxee ne fecc dafa xaraam rek wax nga ne xalwati ya liñ nekkoon baaxut te ku ne xam ne di say sëriñ jaar nañ ci xatare xalwati ya dégg nga tamit ba mu jeex tey ci ahlu muridisme am na si ñoo xam ne ñu ngi tëgg ñu ngi fecc di dukkat def lépp
deng kon bo waxé né teug ak fecci dafa haram tay tarika yu wuté bari na ci nek ci diné l'islam day wara né li ngay wax xamut ko deng liñ mëna har la ma dal moy ay fo comme nga xamné mom nga wax né fa la yalla ñëk haramalé teug ak fecci muy jëm na yëneñu yalla Moussa lol du won lol même waxu ni sax teug ak fecci mais li waji néwon sax lepp haram ndax dafa samp xërem ne gaay ñew leen yalla ji Moussa don jaam mo nek ni ko leppam dafa haram deng bu fekke ne yalla dafa haramal fofu lolou limaza yalla andi wat ko ci jamono yonte yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ndax kenn fo ben foode duñ wérante ne teug nañ fecc ci kanam yonte sallallahu alaihi wasallam ni way taala al badru alayna min sayyidil wada ñu am ay film yo xamne gaay jot nañ ko jé ci histoire yonte yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam te dama yaakaar lool bu dul won deug gaay duñ may gaay ñuy wax ci yonte sallallahu alaihi wasallam wala ñu jé film bo xamne mi ngi ci yonte yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam deug ko dañ leen jugé né gaay ay caricature lañ ñepp jug wax ci diiné l'islam ñepp jug wax ci way dama xamne dañu xamne lool deug la mo tax ñu baye taala al badru alayna ñu koy teug diko fecc di tertu yonte sallallahu alaihi wasallam ci vidéo yépp deng ñaaral ba jaafar wax na ne bañ ko waxé ko da nga ndiro ak yonte sallallahu alaihi wasallam jaafar di fecc ci kanam yonte yalla mo sallallahu alaihi wasallam yaakaarna bu haram on yonte sallallahu alaihi wasallam nako jaafar hé bay li ngay def lolu dafa haram yalla haram on nako ci jamono yonte yalla Musa deng bi ci ñettal moy Maulana Cheikh Ibrahim Niass Baye bu demé ba wax né man Cheikh Ibrahima bu ma dison fu yantu yalla Muhammad sallallahu alaihi wasallam tek tank man baye dina fecc baye mo utiliser fecc la ji la wax fofu duñu yakar né baye moy suñu sëriñ ñëpp té ñun ñëpp xam nañu baye jomb na wala mu wax lo xamné daganul wala mi ngi melni baye dafa wax né bu fekke fecc dafa haram mi ngi melni baye dafa wax né man sumu yalla may ma gis tank bint sallallahu alaihi wasallam fu ko tankam man Cheikh Ibrahim dina nan sangara xam nga baye xamné nan sangara dafa haram mais dul fofu lu haram fofu parce que baye gis tank bint sallallahu alaihi wasallam du ko manditel ba muy wax lo xamné daganul kon baye bu utiliser fo mo fecc rek bu fecc haramon kristan ko nit sallallahu alaihi wasallam do tax baye mo fu haram deng waye nak gaay dañu degul wax bi mo dañu jël bayti baye diko firi num la nexe fecc la nexu rek wala ñu reey fecc ak sen dara yu ngandey rek no xog xogar reey fecc rek tax nga jël bayti baye bi firi ko num la nexe lol tam di indi problème deng day tax nga di sa bop ay non yu dul jeex te fay dubi comme li ci baye wax rek dañ ci woron yenn ñepp baye waxona ci adjam bu ñeuk biñu waxe dajale mbolem kilifa dine yi nga xam ñoo nek misra ak ñi nek ci aduna bi yépp bu baye waxe dafa wax ni mom mënta gis ne ko japp ba set ñew na yati sallallahu la ilaha illallah muhammad rasulullah ñu ko do julit mëna baye man mënuma dégg lool kon ñu julli ñi dañu neew ben lool mo am ci baydu cheikh ibrahim dafa am ci ño xamné tekkuñ dara xamuñ da bëgg siiw bëgg bëz di harama lo xamné xamuñ ci dara ay dagana lo xamné xamuñ ci dara di créé ay émission ci télé yi daf leen di jaral ñu fay wala ñu waxtaan ak ñi xamné mo invité di mbeulé mo invité mo nangam sangam mo wax ci li mo wax ci li mo wax ci la bako invité rek nga dem wax say connerie yo xamni tewul ko fene ngir bëgg buzz mbiri nak tamé nonu feydu bi baye kenn momako feydu bi feydu yalla la dinga feydu bi feydu yalla la te ki tax ngay wax ba envoyer mo audio yom yoy ko lim wax rek yaakar na ne boko deggo nak bu la yalla mayon nopi yu bax wa alquran la fa ne qatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wala absharim rashawatu lahum azabun azim dama ragal na ci ñooñu nga bok waye cheikh ibrahim bu nga ma envoy audio lim wax boko deggon rek do nop da nga nopalu deng
way waxi ki bañ mom waxi ki bañ rek la way ki weddi mom duma sa wéru lolou suñu serigne sembe dab ko di wax ku weddi mom duma sa wéru kon sang bi waxi wax ni yépp tawut ci dara ñepp rus kep ku nekk ci talib cheikh ibrahim rek rus na ci sa xam xam bi nga waxe den waye nak la garwa ku xamul yalla bu bëgge wax ci yalla rek day dox da fay tuñangé deng kon li bay waxone yeen sëriñ yi dem leen jangi wala ngeen nopi jot nañu wax ko ci biir fayda bi dem leen xamé yalla wala ngeen nopi yalla dañ koy xam té egg ci yalla nak ak xam yalla du ben li seen problème moy xamul yalla di agresser dañ ni deng di wax lu leen neex bëgg am mbolo rek di fexé récupérer talibé jambori di leen won ay mbir yo xamné kene xamul la baye taxu ko nu juk yoy yaqku la rek la leen taxa jox kon nak lolou lañ amul pour wax lako jot nañ waxtaan ci ay message parce que man suma déggé ki wax ci dara rek dina wax ak yow dama non lolou ñu waxtaan ci message sax la jël rek partager ko nga néma buma ko def buma partager té waxul fa dara lo xamné tébuna wala lenen la lepp xam xam la waye dama xamné comme bëgguma partager ko rek duma ko partager waye ñun li ñi intéressé dañ koy wax té amuñ ci ben ragal loolu lañuy dund loolu lañuy wax mbir bokku xamut dama nga nopp ci xaal yi dañoo wuté xaal ya ngi melni li yalla wax ci alqur'an marajal bahrain yaltaqiyani baynahuma barzakhun la yaqiyani kon mo nekk ci benen bahru na gaay seen bahru be ñi nekk dafa haram da fekk nga xamul li bahru da fekk nga xam li nga xam def nga nekk fa gaay nekk duñ ben kon mandu len ci te sabu barham bi ngay wax mo len man waxuma sax yeet mo man seeni nday mo man seeni bay mo man seeni seeni lim liggey ci feuru chebra bi bu juroom nalam non rek par ndox samp na dara tabax na école jangal na ay jooné nit ci mbaram ñu xam yalla ñu xam xam am xam xam mokk alcorane bay samp dara takal nit ñi ay soxna ngënt leen comme niko bay daan defé ci jamono deng kon mo man sen day mo man ci bay ci liggéeyal maulana cheikh ibrahim wala ci lepp sax deng kon nak yi ngeen di def amu ben jariñ dam leen uti xam xam ba ngeen nopi واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين باي لاي گيدا جام يا سيد ابو سدرا متجاني السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته